baaxoo màggale mooy dees na daje ngir jokk ak bokk, dees na ci jàng alxuraan ngir dundale ko bis bi, dees na jàng xasida ngir jollee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dees na ci def ay bernde yaatal ko ci lekk ak naan ci anam gu matale ba képp ku fa teew xewlu ca na mu ware ngir ñëpp békk ak wane fa itam xéewali yàlla yi. bis boobu di bisu màggal dees fay sant bu baax a baax ngir jéem a wone xéewali yàlla yi mu defal Serigne Touba te defal leen ko. dees na fa daje ci barab itam ngir di fàttali njàngaleem Serigne Touba ak dundal ay jëfam, di dollente ci diine, di fàttali itam ña fa teew te di ay taalibe mbaa ay jullit. li sëriñ bi woote lumu ba ku ne gis ci sa bopp ak yeneeni mbir yuy jariñ te dëppoo ak njàngaleem Serigne Touba mii di diine kese. màggaluk Touba ngëneeli ak njariñ yi am na yu nëbbu am na yu feeñ te xamuñu ci lu dul liñ ci wax, waaye dëggi mbir mi ay gumba lañ ci xam ko moom borom bis bi ak kam koy defal rekk la ñeel. yu feeñ yi bokk na ci dajale ay jullit ngir ñu jokk bokk gi yàlla doxale seen diggante. bokk na ca it daje diggante ay bokki askan ak mbokki nit te dox ko di lu war. bokk na ca jàng alxuraan ci lim bu yaatu bu kenn mënta natt te yonte bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na wenn arafu alxuraan moo gën àdduna ak li ci biir. naka noonu bokk na ca itam jàng xasida ci lim bu kenn mënta takk te yàlla digal ñu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te moo wax ne ku julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ful ko. bokk na ca itam bernda yu matale mbooleem ña fay teew te mu bokk ci gën ci diine. bernde daa bokk ci gën ci diine te mooy joxe aw ñam ak nuyoo ak daje boroomi xam-xam, dollente jàngale xamle laabirante soññee ci diine te ñu wax ne daje boroom xam-xam yi yërmande la. bokk na ca dajeb kuréeli diine yi ngir gën a mën a rataxal diggante yi feddali bokk gi. bokk na ca it dajeb taalibe yi ak seeni sëriñ siyaare yeesluwaat ak joxe seen addiya yi nga xam ne yàllaa ko digle ci alxuraan ak yeneeni ngëneel ak i njariñ yoo xam ne lottu nañ ci lim ko. yu nëbb yi nag sant la sëriñ bi woote. sant nag lu màgg la ci lislaam rawatina way soobu yi maanaam suufiyanke yi jàppe nañ ko nekki maqaama mu kawe, benn ci ñett yi gën a gaaw ci jegeel ab jaam boroomam muy maqaama mu kawe te sëriñ bi wax na ne ku saa mbégte di sa mbégte su bis bi ñëwatee nag ma ci sant la yàlla bu ëllëgee ma bokk ak yow pay ga. mu waxaat ne képp ku ci rey ginaar ba gileem ngir santale ma ko yàlla bu ëllëgee ma ak yow ñooy bokk xéewalee ca àjjana. maya bokk na ci li mu wax ne li ko yàlla jox saa su bis bi dellu seetee dina ko ful fukki yoon ba ba àddunay tukki diiru jamono. ginnaaw ba itam àjjana ji nga xamee ne jant bu ñu xamee waxtu du fa am, waaye saa borom moom xam na kañ la ak ban jamono la. bu bis bi ak seetee mu fulal ma neexaayu àjjana fukki yoon. kon loolu yi yow mi ko màggal ci ginaar ba ci gileem sëriñ bi nee na yéen a koy bokk. sëriñ bi itam waxaat ne ñaar ñu ne kenn ki fonk màggal gi kenn ki ñàkk koo fonk duñ yem mukk. jamono bu nekk rek ki fonk màggal gi mooy tiim ku ko fonkul ak yeneen i ngëneel ak i njariñ yu dul jeex. histoire bii doon xamle màggalu Touba fii la jeexee. ñu di leen ñaan ngeen abonné ci compte bi. ñu di leen dig daje beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.